jigéenu Sénégal pare na ngir def lépp loo xam ni day téye góoram ay arsenal yu jaaykat yi exposé ci kanamu ñëpp ci biir marché bi ci weeru décembre bi jaayum arsenal yooyu le daa gën a yokku jaaykat yi ñoo ngi ciy sànni seeni kàddu. cuuraay yi en plus secret de femme en plus tamit parfum yi ku nekk sa choix rek quantité bi nga bëgg quoi. nga westaaf cuuraay importé bi cuuraay ñaf ko ci raayante bi dóorante bi lépp ci biir daal ak waaw ak ay secret de femme yu doy waar. bi ñu toll nii cuuraay bi mi ngi dox moom vraiment wax dëgg yàlla mi ngi dox bu baax waaye nag li gën a dox mooy cuuraay bi moom ak parfum yi bu dee période tàngaay la parfois chambre yi ñooy gën a dox waaye nag bu dee période bii moom cuuraay yi ñooy gën a dox ndax sedd bi waaw dañ koy jënd bu baax moom parce que xam nga ni sam daa bokk ci cuuraay ndax ñoo ànd. gooy saaf am na roofo tabaxal ay 4 appuis yëpp am na waaw genre yooyu ay suufu àjjana bi suufu jëdd bi ak keccax beeg yooyu yëpp day dox. bu fekkee ni yooyu le arsenal baax na torop ci néegum sëy am na yoo xam ni mën na la andil ay jalankoor ci wàllum wérgu yaram. non cuuraay moom yaakaar naa kenn moom kiiwul kenn bu dul da nga am asthme yaakaar naa waru la mën a def dara. xanaa bu fekkee yenn secret de femme yi sax xanaa yi nga xam si ne efficace sus xëy na mën naa laa def ak secondaire bu fekkee efficace sus te sànce pas ci produit bi rek. moom lépp loo xam ne day xeetoog luy yàq wala luy gaañ wala muy lore loolu dañ ko utiliser man sama njaay sax yooyu bokku si man lépp loo xam si day lor nit moom du ma ko jaay ndax sama cuuraay laay jaay parfum ay nuisette yooyu. jonge pour mën a téye sa góor jigéenu Sénégal yi ñoo ngi daw ci ginnaaw astuce yu ngir rekk neexal seen néegu sëy